machallah qui a les femmes de d'abord qui a fay na li na Hello, Fainara, enchantée. Qui a tout li na maa lay fay j'espère que yaa ngi ci jàmm que yaa ngi baax. Ah, nuyu. Ah, delloo ziar. yow kon ko Moi, pour moi, tu avais dit fay nu nyalala. mantane changé liggéey nga bañ. laa bëggee lii saf na trop barke alxuraan ma ne yéen ñi nekk ci réew mi lépp lu ngeen xewleeti ngénte dëj mariage baptême soo yi woote leen ci laa bëggee ngeen commandé ci lii saf na trop lii saf na far na te li ma si jaaxal mooy mbir mi comme beurre pot ndax far yaa baax. j'espère que yow yaa ngi ci jàmm ñu ngi lay ziar yow yaa ngi baax. macha allah man maa ngi si jàmm bu baax kii du en tant que kenn fii Paate. danga may waaw maa ngi jéego. déglu fan yow fan. fii nii ci Paate bi sama teewaay loolu nga may laaj wala dama lay laaj loolu la. kii fay na en tant que kenn fii ñu ñëw fekk la ci programme Réflexe Sénégal. Oui, en tant qu'influenceuse. Quoi? Oui. jëlaale xam-xam waaw jëlaale xam-xam joxe expérience loolu moo ñu fi andi fii nii ci cinéma Paate loolu moo ñu fi andi. mais wàllum xaalis bi li ñuy wax bi ñuy wax instant bi. wàllum xaalis bi ñuy wax moo war a génn ci domaine bi pour ñun ñu ciy encaissé waaw loolu nag lu am solo la loolu lu ñu war a waxtaanee la parce que dañoo nekk di liggéey di jaay parce que ñun ay panneaux publicitaires lañ mais xaalis dafa war a génn man moom du ma ne xaalis amul. waaw wax dëgg yàlla du ma ko wax. waaw boo ma gisee nii man daal maa ngi macha allah maa ngi sant sama sponsor waaw mais yow tamit am nga xaalis non si am nga xaalis. kii ak sa équipe bi yëpp téléphone lumière amoo xaalis. non. man gis naa marque bi. mais man bi ma ñëw kër. Carapide. waaw Carapide moo la andi. fii nii Carapide dafay yegg si. kii fay na tey ba ban ko conseil tey moom jotee te ñi nga xam te ñu ngi si même milieu. te ñoom ñu koy doxalee noo xam ne en tant que influenceur la am wala am tey comportement boobu. J'ai rien compris. Mais en fait, c'est parce que je comprends pas trop le Wolof. Tu as compris? En tant qu'influenceuse, les conseils que je donnerais à mes morons. bi nga dem ba wax amee ngorom kon kay ko lolom plan nga. Dégg naa. Ok. Je vous conseille de croire en vous, être authentique, n'écoutez personne et foncez. waaw foncez. Merci beaucoup. Moustapha. balaa ngay coupé man dafa am benn jeu bu may def temps yi dafa am benn mot boo xam ne boo ko enchaîné wax ko ma jox la 50 000 léegi ci kanamu ñëpp mi ngi nii mi ngi baax da ngay enchaîné nga wax Aram Camara. ñaata yoon. 30 secondes Aram Camara waaw. vu que aw ma place déedéet kii bul xuloog moom de dama la koy digal rek bul xuloog moom dama la koy digal. kii moo ma dàq ma yow tabax moo gën a gaaw que la man que man. elle parle plus vite beaucoup plus vite que toi donc moom mooy am kii. Aram Camara. aja Aram Camara. non du noonu de non waxuma la loolu de dama ne Aram Camara loolu nga enchaîné. déedéet yow li lan la. ayca maa ngi lay déglu léegi 50 000 yaa ngi nii am
teel cat bi ma xool gaawal. Aram Camara. déedéet Aram déedéet amul dafa am ay pause. kii non mun ma ko. non non mun ma ko ay non non non. coupure. munal wala mun ma ko. munoo. mais c'est 50 millions donc jox la 5 da nga coupé. Voilà, j'ai fait 30 secondes. Aja 1 2 3 Aram Camara. Aram Camara, Aram Camara, Aram Camara. Aram Camara. Wow. Bonne pause. Mo. 2 3 action. Aram Camara, Aram Camara, Aram Camara, Aram Camara, Aram Camara, Aram Camara. yaa mën a fen. Donne mes 150 000. oui maa ngi fi ma nekkoon ba léegi de. waaw. mais maa lay bëggee di la ñaanal jàmm gudd fan ak wér gu yaram yàlla na sunu borom may lépp li nga soxla lépp loo bëgg yàlla nga ko am yàlla na la yàlla defal jàmm musal la ci nooxóor yeeg dëmm yeeg ñoom seen dégg nga. amiin merci beaucoup yow tamit maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup. waaw da ngay dund ah. ok dooruma la nag dama lay ñaanal. merci beaucoup merci.